sëriñ Abdul Ahad Mbàkke. sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mi ngi gane àdduna ci atum 1914 ci dëkk bu sell boobu di njaareem. booba waajuram wi xaadim rasul mi ngi ci résidence surveillée. keroog bi mu ganee àdduna mi ngi dëppoo bisub altene ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru korite ci atum 1332 ci gàddaay gi. altene ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru korite ci atum 1332 ci gàddaay gi dëppoo lundi 14 septembre 1914 lundi 14 septembre 1914 ci dëkk boobu di njaareem. doomu xaadim rasul la ak kii di soxna Mariama Jaxate. keroog bi mu ganee àdduna ba ñëw yëgal ko ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim di ko wax ne soxna Mariama Jaxate am na lii di gan. seexul xaddim ma ngay wax ne am na yaakaar ci jëmm ji ganee àdduna. bi mu amee ay bis la ko tudde Abdul Ahad. seexul xaddim ma ngay wax keroog ne tur wi di Abdul Ahad de jëmm ji mooy ki ko njëkk a tudd ci kaw suuf. képp koo xam ne nii nag yaa ngi wax tur wi ni mu waree te doo ko yàq yowmal xiyaam moo la ameel ak pay. kenn rek la bokkal waajur wu jigéen ci mbooleem njabootu xaadim rasul gi ñu koy wax sëriñ Sohaybu Mbàkke. bi matee dal lii di alxuraan moom cheikh Abdul Ahad Mbàkke ci juróom benn at jàpp juróom ñaari at la toll. booba mi ngi tombeeg 1920 sëriñ Tuubaa seexul xaddim moo ko dalal alxuraan ci njaareem. ginnaaw bi nag la woolu nijaayam sëriñ Amsatu Jaxate jox ko ci daara sëriñ Amsatu Jaxate jooju mu nekkoon ci dëkk bu sell bii di Tuubaa ku ñuy wax sëriñ Alsaan Jaxate ma nga fa woon. jàngal na ko lii di alxuraanul karim fa la nekk ba bind lii di kaamil bi. bi muy bind kaamil bi waajuram xaadim rasul mi ngi fi. kaamilu cheikh Abdul Ahad Mbàkke waajuram tegu ci bët. nijaayam ji di sëriñ Amsatu Jaxate da doon xaar yeneen ñaari rakkam yi bind ba noppi muy sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke ak kii di sëriñ Sohaybu Mbàkke. laataa ñooñu di bind nag xaadim rasul génn lii di àdduna. ginnaaw bi nag la nijaayam jii di sëriñ Amsatu Jaxate fa kaamilu sëriñ Sohaybu cheikh Abdul Ahad Mbàkke ak kii di sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke yit ko seen mag ja cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke ci Tundóodi. sëriñ Amsatu Jaxate ma ngay xamal kii di cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke di ko wax ne lii la ma seen waajur wa santoon ci ñoom. kon Abdul Ahad a ngi nii Saaliwoo ngi nii ak kii di Sohaybu. cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke jëlaatoon na kii di cheikh Abdul Ahad Mbàkke bàyyi ko foofu ci Tundóodi jox ko fa ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Jeng Guyaar mu wéel ko lii di am njàngam. ginnaaw sëriñ Maxtaar Jeng Guyaar nag joxaat nañ ko sëriñ Habibu Mbàkke imam ci Tuubaa mu tëralal ko lii di xam-xam. ci atu 1932 nag la cheikh Abdul Ahad Mbàkke ñibbisi waa Tundóodi ci loxoy cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke ngir cheikh Mamadul Mustapha yar ko tarbiya ko man koo awale fa leen seen waajur wa awale woon. booba nag cheikh Abdul Ahad Mbàkke ci fukki at ak ñett rek la toll wala gën ngaa bari fukki at ak juróom ñaar. cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke nag jël na kii di cheikh Abdul Ahad Mbàkke fas yéene koo tarbiya ndax kat ndono loolu rek la leen fi seen waajuru tedd wa xaadim rasul bàyyil te moom itam loola ci lañ ko yar. kon kat ñii nga xam ne nii tey jii bu ëllëgee buñ leen tuddee tudd ko fu mu jaar tàggat leen ci loolu ndax ndono loolu rek la waajuram wa amoon ci moom yaakaar ba bàyyeekoo lii di yoon wi. kon jël na ko ci atu 1932 nag ngir yebal ko mu dem sanc lii di ay dëkk. moom cheikh Abdul Ahad Mbàkke nekk na ci loxoy cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke di magam di ko liggéeyal def ko sëriñ ak lii di waajur ci atu 1932 ba 1945 ci le 13 juillet ba cheikh Abdul Ahad Mbàkke buggul dara soxlawul dara dëgmal rek magam jii di cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke. cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke itam moo ko taxawal lii di kër sancloo na ko ab dëkk itam ci atu 1932 muy dëkk bu ñuy wax Daaru Rahmaan ñu gën koo xam ci Daaru Naar. ginnaaw bi cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke joxaat na ko ndigal mu dem sanc dëkk bu ñuy wax Kàdd Bolloo ji ba tey ci at moomu di 1932. ci atu 1935 cheikh Mamadul Mustapha joxoon na ndigal cheikh Abdul Ahad Mbàkke mu dem sanc dëkk bu ñuy wax Baddem Ñaan. ci atu 1936 jox na ko ndigal mu dem sanc dëkk bu ñuy wax Galoo Ngal. ci atu 1944 dëkk bii nag la cheikh Mamadul Mustapha mujjee jox cheikh Abdul Ahad Mbàkke ngir mu sanc ko wala dëkk bii la cheikh Abdul Ahad Mbàkke mujjee sanc ci ndigalul cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke ñu koy wax Daaru Salaam Bukki Barga. cheikh Abdul Ahad Mbàkke diirub lim nekk ci dëkk yi ko cheikh Mamadul Mustapha sancloo lu mu am it kii di magam ji cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke nekkit li ñu tudde ab baykat ndax cheikh Abdul Ahad Mbàkke xam na ne lii rek moom moo mën a maye dara ba tax na itam lii di kërug Tuubaa sax cheikh Abdul Ahad Mbàkke musu koo nangoo wut ndax xam na ne bis dana ñëw lépp loo xam ne nii war na ci moom mu am ko waaye tarbiya rek mooy maye lépp mu topp ci ginnaaw magam ci cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke ba le 13 juillet 1945 cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke génn lii di àdduna. cheikh Abdul Ahad Mbàkke seede lu am solo ci magam ji wax na de kii di cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke musta xonqal seenu bët
bët musta tuur itam lii di seenu rongooñ. ñaari doomam yi di sëriñ Mbàkke Madina ak kii di sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ñoo ko magoon ci wàllu zaayir waaye kii di Cheikh Modou Moustapha Mbàkke musta yónnee te fubul yónnee bi teg ko ci loxoom ndax xam ne ne kat bu ëllëgee moom mooy nekk seen kilifa. Cheikh Abdou Lahad Mbàkke seedeel na ko magam ji keroog bi mu génnee àdduna. mu wéy nag jébbal léppam ñaareelu xalifa baayam di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke def ko nu raw sax ni mu defoon magam ji Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ndax xam na ne ku ñu war a topp da ngay toppee te kaala kat balaa dem ci bopp day jaar ci ndigg. mu def kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke waajur ak lii di sëriñ. Cheikh Mamadul Faadal tim wéy na di jox ndigal kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ngir mu dem sanc ay dëkk ndax yaakaar ja waajuram wa waxoon ci jàmbaar ji itam kon ñoom war nañ koo waajal ba bis bu yan bi nekkee ci kawam kenn du ne bàyyi laat ak cam. kii di Cheikh Abdou Lahad itam gis na magam yi ni ñuy liggéeyee ak itam niñ amee pasteef te lépp a ngi ci seen kanam waaye taxul ñu xool ko kon moom it roy dong la mën a def ci magam yi. jëmm jooju di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ay atam ci fanweeri at ak benn rek la toll kon tuut tànk la ba tey ci wàllu zaayir. magam ja di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke wéy na nag di ko jox ndigal mu dem sanc ay dëkk. ci atum 1954 sancloo na ko dëkk bu ñuy wax Bayti Ja. ci atum 1956 mu dem sanc dëkk bu ñuy wax Mbaraan Jeng. Cheikh Abdou Lahad Mbàkke wéy nekk ci dëkk yooyu mu sanc di def lu mu bay yit yi di magam ji Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mu def ci jumaa ji. Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke itam xam na ne kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke responsabilité bu yaatu war naa nekk ci ginnaawam bu ëllëgee te seen waajur wa waxoon na ne jëmm ji am na ci moom yaakaar te yaakaar jooju Seexul Xaddim amoon ci moom du deñ kon ala kulli haalin lii di xalifa général des mourides moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke dana ko nekk ngir yaakaaru Seexul Xaddim ja ñu mën caa teg bët. mu jël ko nag tàmbali ko miinale lii di taalibe yi yabaloon na ko mu dem tukki ci réew mi di Côte d'Ivoire ngir nemmeeku ji taalibe yi. ci at yu mujj wala ci weer yu mujj Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke itam wowoon na kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ngir di ko wax mboolem ëtt boo xam ne ni Seexul Xaddim la fa nekk moo ko fa def na fa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke dem ngir nemmeeku leen ñooñu itam xam ko kon Cheikh Abdou Lahad Mbàkke bépp ëtt boo xam ne ni Seexul Xaddim moo taal ba ci atum 1967 ba 1968 Cheikh Abdou Lahad Mbàkke dem na ba ci sab dëkk ziar la booba Cheikh Mamadul Faadal xam na ne mi ngi tàggatoo te Cheikh Abdou Lahad Mbàkke lii di yen bi moo ko war a yanu kon nag na ko teel a xamaleeg taalibe yi ak lii di cheikh si. mag ñu bari bi ñu déggee Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo toog xalifa da leen a yéem ndax sax ñu bari miinuñu ko woon ci doomu Seexul Xaddim yi ndax mi ngi woon ca tool ya nekku baykat. Cheikh Abdou Lahad Mbàkke kon ku ñu waajal la moo xam ci ay magam di ay xalifay waajuram wala waajuram ci boppam ndax kii di sëriñ Mor Absa Lo sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mas na koo jox ab ndénkaan di ko wax ne Mor Absa ndénkaan lii ma la jox de dencal ma ko fu ko nit du jële wala fu ko nit du tege bëtam te ndénkaan lii itam nag bis dana ñëw ma laaj la ko du la fi fekk yow Mor Absa Lo man mi di Xaadim Rasuul mi la ko jox duma fi fekk waaye boroom dana ko jël si su boobaa nag kiñ koy dénk na nekk ko am fulla bu mu ko jox na kuddul boroom te booba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ganeegul lii di àdduna sëriñ Mor Absa Lo dund na fi ba làqu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dund na fi ba làqu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nekk na fi ba làqu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nekk na fi ba làqu bii sëriñ Abdou Lahad Mbàkke toogee xalifa ci atum 1968 la dem njaareem ñetti yoon di laaji lii di ndénkaan la ka sëriñ Mor Absa Lo joxoon ndénkaan la di sëriñ Saaliw Lo may doomam sëriñ Saaliw Lo tànqamlu na ko ay yooni yoon ndax kat Seexul Xaddim waxoon na sëriñ Mor Absa ne ko ki nga koy jox na nekk ku am fulla ba ndénkaan li na am fullay bu mu ko jox ku dul boroom moo tax bi Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ñëwee laaj ko sëriñ Saaliw Lo mu tànqamlu ko te ñetteelu yoon ba nag la koy wax ne Saaliw soo ma ko joxul ma woo ka la ko joxoon mu laaj la ko nga jox ma ko sëriñ Saaliw Lo di ko wax ne kooka kan la mu ne ko Xaadim Rasuul ma woo ko mu seede ñu ñun ñett ngir nga jox ma ndénkaan la ci la sëriñ Saaliw Lo nag doog a jóg ubbi gaal nga jox ko ndénkaan la kon Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ku ñu waajal la ndénkaan loolu bi ko sëriñ Saaliw Lo joxe kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ma ngi koy wax ne Saaliw de war ngaa sant suñ borom bu baax a baax ndénkaan li ku ci tegoon bëtam te nekkul ku sëriñ Tuubaa Mbàkke defar loo baax da ngay dem sawara sëriñ Saaliw Lo moomu waajuram di sëriñ Mor Absa Lo tudde na ko ñaari doom ba ki toog nii toogaayu sëriñ Mor Absa Lo moom lañ ko tudde baneen bi itam mooy ci dëkk bii Daaru Salaam Wanaar bi muy doog a toog xalifa booba xalifab sëriñ Alioune Seck bii di sëriñ Abdou Jama Seck mooy ka fa toog xalifa sëriñ Abdou Lahad Mbàkke itam dem na fa yàggu fa sax gën ngaa bari fanweeri minute la fa am dugg ci barabub sëriñ Alioune Seck Wanaar njaboot gi bëggoon mu yendu mu leen di xamal ne damay delluwaat Tuubaa ndax dafa am lu ma doon jël si rek ci sëriñ bi lii itam jaar na fi kon Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ku ñu waajal la laata muy toog xalifa ndax Xaadim
xaadim kat fàggul na doomam ji. cheikh mamadul faadal mbàkke nekkoon ñaareelu xalifa waajuram itam mi ngi génn àdduna bisub talaata juróom benn fan ci weer wi di weeru ut ci atum 1968 ci bi 18h30 jotee ci kër gi wuuf jumaa ji. kon cheikh abdul ahad mbàkke mi ngi toog xalifa bisub àllarba fukki fan ak benn ci weer wi di rakkaat ji gàmm ci atum 1388 ci gàddaay gi. àllarba fukki fan ak benn ci weer wi di rakkaat ji gàmm ci atum 1388 ci gàddaay gi dëppoo muy mercredi 7 août 1968 mercredi 7 août 1968 cheikh abdul ahad mbàkke ñëw nekk nag ñetteelu xalifa xaadim rasuul. murit yépp nag di ko xoole xaadim rasuul mu xam ne yan bi benn la na ko magam ya yore woon rek noona rek la koy doxale. cheikh abdul ahad mbàkke xam ne itam bépp doomu aadama wala bépp murit bu wànneen tuufaay bi koy faj moom mooy ki ko war a jënd. bépp murit bu jooy itam musuwaar bay fomp say rongooñ mooy ki la ko war a jox. liir bu jooy itam mbootu malay naxitim moo la ko war a boote. ci gàttal daal bépp jafe-jafe bu murit am cheikh abdul ahad mbàkke mooy ki ko war a faj ndax kat léegi moom la ñuy xoole xaadim rasuul. cheikh abdul ahad mbàkke sukkandiku nag ci téere bi waajuram wu tedd wax xaadim rasuul bind muy matlabul fawzayni def ko mu nekkub liggéeyam ba ci gaa yu bari daa ko wooye le bâtisseur muy ki nga xam ne ni mooy tabaxkat bi. mu sanc nag dëkkam bi mujjee sanc ci kaw suuf di Tuubaa Belal ci atum 1970. ci atum 1970 boobu la taxawal lii ñu tudde bibliothèque gu xaadim rasuul. ci 1970 boobu ba tey lii di daayira bi ñu njëkk a taxawal ci réew mi di Allemagne ci lañ ko amal. ci atum 1974 ci lañ taxawal mouvement des étudiants mourides. cheikh abdul ahad xam ne ab liggéey moom fu mu jaar am ay daayira yu ko ci jàppale mu wéy di taxawal ay daayira. matlabul fawzayni lii di sëriñ tubaa seexul xaddiim doon na fa ñaan lépp loo xam ne nit soxla na ko ci àdduna bi su ñëwee tuubaa fekk ko fa. te loolu kat lii di am marché itam baax na ci. cheikh abdul ahad mbàkke yeesalaat lii di marché Ocass ba mu gën a mucc ayib. marché Ocass bi ñu ngi ko inauguré ginnaaw bu ko cheikh abdul ahad mbàkke yeesalaatee ci le 24 mars 1977. somme bi mi ngi tolloon ci $300 millions ak fanweer. boole koog nag yokk yeneeni marché ci dëkk bu sell bi di Touba. cheikh abdul ahad mbàkke xam ne murid yi itam dañoo war di génn lii di Touba fu ñuy dal itam dañ koy bëgg te léeg-léeg ñu dem ci dëkk itam tumranke mu xam ne itam liggéeyal xaadim rasuul baax na lool foofa mu def nag lii di kër sëriñ Touba yi. mu taxawal kër sëriñ Touba gi nekk ci Touba kër mag moom ndax sëriñ Touba seexul xaddiim kër gi mu amoon fi lañ samp jumaa ji ci li ko dale ci xilaaf ak cheikh Ahmadou Moustapha ba ci xilaaf ak cheikh abdul ahad mbàkke sëriñ Touba moom amul woon kër ci Touba ndax këram gi ci lañ def jumaa ji. cheikh abdul ahad mbàkke moo indiwaat kër seexul xaddiim ginnaaw kër seexul xaddiim ci Touba mu taxawalaat kër seexul xaddiim ca Ndakaaru taxawalaat kër seexul xaddiim ca Pire Pekes Thiès Kolda Fatick Diourbel Rufisque Pikine ak kër Samba Kan ak faneen ci biir réew mi. cheikh abdul ahad mbàkke xam ne itam seexul xaddiim loo ko liggéeyal te du alxuraan itam des na mu taxawal kër gi ñu tudde kër daaray kaamil toppaat mag ñi itam lépp loo xam ne mbindum seexul xaddiim la moo xam lettre la moo xam alxuraan la wala lenn ci lu mag ñi bindoon ñu denc ko fa ndax kat bis dana ñëw ñu soxla ko. kon ba nëga ni nit ñaa ngi xool jëfi cheikh abdul ahad mbàkke jooju. ginnaaw kër sëriñ Touba yooyu bu ko cheikh abdul ahad mbàkke taxawalee ba noppi def nag lu am solo ci kër seexul xaddiim yi wax ne kër seexul xaddiim yi kat moom mi ko tabax moomu ko képp ku fi nekkal seexul xaddiim yow yaa yilif kër yow yaa ko moom. cheikh abdul ahad mbàkke woolu ay kilifa ci dëkk bi di Touba ngir ñu def seede ci wax jooju mu wax. mu woolu greffier bu njaareem ci jamono jooju mi ngi tuddoon bayti faati dem moo nekkoon greffier bu Jurbel. cheikh abdul ahad mbàkke woolu ku ñuy wax sëriñ amsatu mbàkke doomu maam cerno ibrahima faati mbàkke ndaamal daaru la. sëriñ cheikh jaxate doomu sëriñ xamsatu jaxate la ak sëriñ muudu maamun ñang doomu sëriñ aafiya ñang la ngir ñu def seede ci wax ji mu wax. bisub seede ba moo nekkoon le 27 octobre 1972. cheikh abdul ahad mbàkke ne greffier bu Jurbel bayti faati dem ak ñi nga xam ne ni tuddoon naa leen di leen wax ne kër sëriñ Touba mbàkke yi ñu taxawal de ñu tuddoo ko
kër mag moom bis bu ma fi bàyyi ko lii di përngalub saabu sax bu ko fa nit laal nañ fa lépp jébbal ko ki ma wuutu ndax ñu xam ne alalu ko baax ki sëriñ Tuuba seexul xaddiim la kon jaajëf Cheikh Abdoul Ahad Mbacké neewoon naa leen kii di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké amul woon kër ci Tuuba ndax li ko waraloon mooy liggéey bi mu doon liggéey ci àll bi ndax kat ci loolu rek lañ ko toqantal te kon moom rek lay tàqamtiku ndax ci la magam ja Cheikh Mamadou Moustapha nekkoon muy àll ba magam jim xamaatoon itam di Cheikh Mamadou Fadal Mbacké foofu itam la nekkoon moom it loolu lañ ko xiirtal moo taxoon ci la nekkoon moo tax Touba daanaka amul woon sax fu mu fi nekk bi mu toogee xalifa nag ci atu 1972 lay doog a am kër gi mu dëkke sëriñ Abdoulaye Fall Ndar mooy ki ko tabax ci atu 1979 sëriñ Abdoul Ahad Mbacké na xam ne dëkk bii di Touba day màgg te dëkkub diine la dëkk boo xam ne nii kilifa gu làqu fi nañ la fas yéenee denc kon kat yenn yi jaaduwul ñu di ko fi def muy lu mel ne rumbaay bi ak mbumbaay bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tere lépp loo xam ni xeetoo na ci wàllu caaxaan tëgg la tux la yoote dam yee ak yeneen ci 1979 ba ci 1980 mu am ñenn ñu dëgër bopp di wax ne lii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bëgg wax ko yomb na waaye jëf ko lu jafe la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam wéyaatoon na di def ay déclaration demoon na ba wax ne képp koo xam ne ni yaa ngi dëkk Mbacké Bawal tey jaay lii di sàngara wala carte même booy jaay leneen lu jullit war a jëfandikoo bu ko benn murit laal nañ ko boycotté ñu teewlu déclaration bi ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defoon ngir di xeex ak ñiy xeex ak moom ci tere yi mu def. am na nag ci biir Mbacké ñoo xam ne wax nañu ne ñoom duñu ko mën a bàyyi fokk ñu di ko fi jaay kon nag yéen waa Mbacké maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara bañ a dugg seen kër def fa dara bañ leen a yàqal dara bañ leen seen alal waaye nag na ngeen maasi ci rek bépp taalibe bu yaakaar sëñ Tuuba ak fu mu ko yaakaare bu jaaree Mbacké ngeen xamal ko ni ko fii santaane nañu bu ngeen jënd ci këram mburu bu ci ngeen jënd suukar bu ci ngeen jënd lenn lu wees jëriñoo ngeen barke mën na kaa bañ a wàcc ngeen ñooñu dogu ci ne duñ ko def ngeen am naar la ngeen am tubaab la ngeen nit ku ñuul la gotti sëñ Tuuba rek la ci jublu ak sewal ak woyofal ndigalam loolu yéen taalibe yi képp ku koy def bu leen ko añale dara lu may bàyyi léegi nag li nga la ci reculer ba ci naan di gën a suufe te am alcool yépp lu ñu ko tere la lu ñu fi bàyyilu la yéen ñëpp maasi leen ci képp koo xam ne boobu sene nag dana ko fi def nag ak fu mu mën a dëgg ba fas ko fi yéene def bu leen ko añale dara lu may ne ko taalibe yëpp baax lépp lu ñu jaayet rek bari kon déclaration boobu la ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defoon ci atum 1980 waaye nit ñi ba tey rek dëgër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nag woolu ñum séqal Xaadim Rasuul muy doomu Sëriñ Tuuba Seexul Xaadim yi fi nekkoon jamono jooju muy Sëriñ Tuuba Cheikh Salihu Mbacké Cheikh Abdou Khadir Mbacké Sëriñ Sohaybu Sëriñ Murtada Mbacké Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam woolu na kii di procureur bu Jurbel di xamal doomu Seexul Xaadim yi ak procureur dafa bëgg ñu seede ne lii muy tere lu ko yitteel la doomu Seexul Xaadim yi yëma leen limaloon na kenn ku ne signé woon nga ne li seen mag ji bëgg ànd nañ ci procureur itam bu Jurbel seede ne ne kuñ ci jàppitim dañ laa war a tëj lii di kaso bi lii nag ñi ngi ko amal ci bisub le 18 septembre 1980 bisub keroog itam kii di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defaat na ci déclaration ñu teewlu ko. waxoon naa leen ci ne bu fi kenn naan bu fi kenn dorog bu fi kenn tëgg tama bu fi kenn sabar bu fi kenn feet bu fi kenn kar ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko waxaat naa leen ko teel si naa di leen ko waxati léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji ngir dëkk bi nun sàmm rek moo ci suñu warugar li fi borom di bañ feer muy nooyi dañ ko koy bañ le li mu fi bëgg feer muy nooyi dana ko koy bëggalee képp koo xam nag ne lii ma la wax muy xeeti mooy yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati booy wonaa di séenu fa saasa la ñuy defante yow teg nañu ci suñu bakkan képp ku ko fi defati daal ne la wóor ne musiba ma lay dal du loon moom baati moom saayir lay doon ngir fa saasa na la sàndara may jàpp ci ne la wóor ne ci kaso ba nga jëm lëfa ngoogu nag loo xam ne lu dëggu ci man la loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere inu teraanga laa ko tere inu sutura laa leen ko tere ku loolu soxalut nag ma nga ne danga ko fi def ku mu doon nag ci àddina ay ta booye moom muy tey bu dee tey li fiy juddoo dana juddu tey du jokk loolu rek laa leen bëgg a xamal képp koo xam ne kii nag ne jot li jii ma la koy jot ni jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag ku mu mën a doon bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi wattoo ma fi bàyyi ak yooyu rek bàllin ma damay wax ak dégg ngeen bu baax ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daanelee ay kàddoom muy samay wax ak ngoo te loolu la amoon lu muy digal murid yi bari na nag ñu tëwoon te loolu dal na leen ñu teg ci ñaari at muy atum 1982 Sëriñ Tuuba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defaat beneen déclaration mu jëm nag ci yokkub jumaay Tuuba ji bisub àllarba fukki fan ak ñaar ci weer wi di weeru mai ci atum 1982 la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njëkk a woo murid yi ngir ñu indi nag seen addiya ngir mu leen di wax ne itam dafa bëgg a yokk lii di jumaay Tuuba ji 1,5 milliard lañ soxla woon ñu teewlu woote bi ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defoon. fii ci Tuuba naalal naa ko fi ab liggéey mu jëm ci jumaa ji ci li fay war a wër ak maraba buñ ci war a def ak yokk
yokk buñ ci war a yokk boo xam ne junni sa ñaari téeméer danañu ci mën a dolli ko ci junni li mu la koy war a liggéey dana jege milliard imaam yëpp dana ko ci def digal na tali bu yaakaar sëñ Tuubaa loo am def ko maa ngi leen di sant nag di leen gërëm. yokk bi ab marbu la woon ak lii di palaasu jullikaay yi ñi ngi ko xayma woon ci lu tollu junni nit ak ñaar téeméer mën nañ ciy jullee ci yokk ba ay fan lañ ci teg murit yi joxe sax lu kawe njort mbooleem réew mi ba tax sax ñu doon bind ci wàllu économie jamono jooju waaru bay wax ne murit yi de heure bu leen neexee sax mën nañoo daaneelub état mën nañoo yëkkatib état Cheikh Abdou Lahad Mbacké itam jëlaatoon na rajo ba ngir dëggoom wax ne lim soxla woon sax limu jota ko ëpp ñu teewlu waat nag déclaration bi mu ci def. liggéey bi ba ma koy tàmbali dama leen a waxoon ne def naa ci téeméeri million léegi tey faf junniy million nekk na fi am na benn teel bi ne bu wax ne daf koy mottali kon nag ngeen yëg ne junniy million ak juróomi téeméeri million yi ñu leen waxoon jeex na maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi leen di xamal ne sëñ Touba rek la am nanu ngoon ci moom liggéey bu àgg nañ tàmbali beneen fekk ñuy dem jërëjëf jëf loolu dong laa doon woote. ginnaaw déclaration boobu nag santaan na murid di seedeel leen wax ne itam nañ wéyaat ci yeneen liggéey kon jumaa ji ñu ngi ko inauguré ci atum 1988 ca 30 septembre ba dëppoo woon nag mu nekk bisub ajjuma fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar ci atum 1409 ci gàddaay Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi ngi xamal murid yi ci appelu màggal gi di leen wax ne jumaa ji sax eggul dese na lii di ab koccal waaye ajjuma ju dajeeg bisub màggal yombul kon nag ça fait l'occasion ñu ubbi waale ci lii di jumaa ji kon bi ñuy inauguré jumaay Tuubaa ji ci liggéeyu Cheikh Abdou Lahad Mbacké jumaa ji eggul waaye nag ngir doon dab ajjuma ju tombeeku màggal moo taxoon ñu inauguré ko Cheikh Abdou Lahad defoon na ca déclaration ñu teewlu ko. bisub ajjuma bu dajee bisub màggal nag taxul mu yomb na ñëpp yëgandoo ko xam ne mooy bés bi nga xam ne ci lañuy jëkk a julli yokk jumaa ji léegi gi sax àggagu koccal des na ji waaye nag bis bi ci boppam mooy bis bu rëy sunu bis bu nu jafe boo xam ne ba jàllee amaana bu nu melal tollu nu ajjuma yi bari na waaye du ci ginnaaw déclaration boobu Cheikh Abdou Lahad Mbacké defan na beneen déclaration di naqarlu bu baax a baax nag tur wi di xalifa général biñ koy woowee ndax kan nee na moom kelkeliwul ci moom xalifa général luy soppeeku rek la waaye moom daal bu sañoon liggéeykatub Xaadim Rasuul lay doon ñu teewlu déclaration bi mu ci defoon ngir di naqarlu xalifa général giñ koy woowee. ma ñëw ci sama mbirum bopp man Abdou Lahad xamal leen ni man de am na tur wu ñu may wooye woo xam ne tëmtëriwul ci man neexuma it dama ci amul benn pexe rek tur wi mooy wan mooy xalifa ji ñu may wax ngir xalifa dafa dul dara boo ko seetee ngir daal ku nekkoon fi barab nekkatu fa la nga fa fekkee xalifa loolu nag man nay ku ne mën naa mel lu ne mën nay lu ne da ngeen tiimee fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan dina war a xam ne xalifa dootu dara man day ci ñu ne may xalifaam bu fekkoon la ma bëgg la ma yàlla defal du ma doon xalifaam naayibam lay doon naayib de ci natt bi mooy ko wuutu yilimaan te it ku ne xam ne fa yilimaan taxawoon lay taxaw te bu ñu déggee muy waxee danañu xam ne li yilimaan daa wax lay wax bu fekkee te waxatu ñu déggu ñu baax mi ñu xam ne la ma doon yàlla rek lay yàllu loolu ma gënal li ma waxoo ma ne am bu ma ko mënta am nag maa ngi ñaan di jaamu bu yàlla bu mu nangu am jaamam di talib sëñ Tuubaa bu mu nangu ak taalibeem te seeyal ci sëñ Tuubaa ni mu seey ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te suñu diggante yéen yëg ne téyel ñu ko ak suuf ci loxo saahiran wa baatinan. Cheikh Abdou Lahad Mbacké wéy nag di liggéeyal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim taxawal na fi nag lii di poste gendarmerie ci atum 1985 ci atum 1986 ba nag commandant bi fi njëkk a ñëw ñu koy wax adjudant chef mi ngi tuddoon Pape Ndiaye la njëkk a jël fonction ngir jàppale Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci wàllu kaaraange ak tere yim fiy tere ginnaaw poste de santé bi fi nekkoon ci Touba 28 Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo fi indi lii di hôpitalu Ndaamaatu ci ndimbalul président de la république bi fi nekkoon Abdou Diouf mu xam ne murid yi itam war nañoo yónnee lii di ay bataaxal poste bi fi nekk itam ci xilaaf ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké la fi ñëwee ci atum 1976 Sonatel bu Touba ci xilaaf ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké itam lañ ko inauguré ci le 14 janvier 1988 directeur bi fi njëkk a nekk Alassane Dialy Ndiaye la doon wuyoo Cheikh Abdou Lahad Mbacké itam xam na dëkk bii di Touba mar def na fi lu ne doomu aadama te moom sax xamoon na ko ndax nettali na ko lu bare bari ci ay waxtaanam mu taxawal nag ay forage ndax xam ne na kat ci xasida gi di Matlabul Fawzayni Seexul Xadiim ma nga fa doon ñaan ndox fukki forage ak ñett taxawal na ko ci atu 1972 ba atu 1988 forage bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké njëkk a def ci Touba mooy forage biñ ko tudde tam nekk ci yoonu Belal wi tolloog fi garage yu Belal bi nekk ñi ngi ko inauguré bisub alxemis 25 mai 1972 alxemis 25 mai 1972 ci teewaayu président de la république bi fi nekkoon di
Léopold Sédar Senghor ak premier ministre ba di Abdou Diouf ak mboolem ministre yi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekkoon jamono jooju. Touba nag am lii di ñaareelu forage am forage bi ñu tuddee ko moom moomu di xalifa général des mourides di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. xaalis bañ ca def mi ngi tolloon ci 140 millions. ñaareelu forage bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defar mooy forage yu Baxdaat. ñetteelu forage bi mooy forage yu Aynu Rahmati. ñeenteelu forage bi mooy forage yu Ñanka. juróomeelu forage bi mooy forage bi ñu tudde F5 moo nekk ci yoonu Daaru Marnaan wi. juróom benneelu forage bi mooy forage bi ñu tudde forage yu Njuga Kebe. juróom ñaareelu forage bi mooy forage bi ñu tuddee bu Ndaamaatu. juróom ñetteelu forage bi mooy forage bi nekk Saam. juróom ñeenteelu forage bi mooy forage bi nekk Touba Belal. fukkeelu forage bi mooy bi nekk Guy Mbaam. fukkeelu forage bi ak benn mooy bi nekk Daaru Raxmaan. fukkeelu forage bi ak ñaar mooy bi nekk Daarul Xaddiim. fukkeelu forage bi ak ñett mooy bi nekk Touba Murid ci wetu bustaanu Cheikh Abdou Khadr Mbacké. kon forage yi yépp ci ndigalul Cheikh Abdoul Ahad Mbacké lañ leen taxawale ndax kat xam na ne murid yi dañoo war a naan. Cheikh Abdoul Ahad xam na ne itam jullit yi rawatina murid yi dañoo war a jàng ndax lii di xam-xam itam waruñu koo umpale mu taxawal université bu Touba. université bi moo nekk ci corniche Madiana bi mu yàkkale itam lii di quartier Touba yi ba mu gën a muxtaare courant bi itam mu dolli ko lu ëpp ci Touba itam ci wàllu godron Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo fi def ndax xam ne na murid yi dañoo war a jaabante. corniche bi ginnaaw ba ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké titre foncier Cheikh Mamadou Fadal natt ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mooy ki ko godronge ci atu 1982 ba 1986. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku dëggu la woon ku am fulla la woon ndax ci xilaafaam rajo bii di rajo Sénégal da doon bundu xataal lii di murid yi di leen wax yu tegg nu wut. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ginnaaw bu mu yëgee loolo defoon na ci déclaration bu am solo di xamal kii di Cheikh Abdou Khadr Mbacké di ko wax ne nañ def na seen waajur wa tedd wa doon def ndax dëkk bu nekkaat képp kuy ab sëriñ am nga fa représentant bu ñu soxlaatee murid yi nañ war ay fas ngir yëgle murid yi ñu waxaat murid yi la xalifa yi soxla. bu fekkee ne nag rajo bii di rajo Sénégal soppeekuwul wala tëgut waa Touba ñu nekk ay citoyen tëgu leen itam lii di ay sénégalais moom waat na ci Seexul Xaddiim ne lii di kàddoom moom kenn duutu ko dégg ci rajo bii di rajo Sénégal kon fulla ku ko amoon la ndax xam ne ne yaakaaru murid yi mi ngi ci loxoom. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defoon na déclaration bi mu toogee xalifa général des mourides di wax ne bépp murid bu dëkk Touba sa pujum néeg yowmal xiyaam moo lay seedeel sak murid 80,000 parcelles la nattoon jamono jooju 80,000 parcelles yi nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defoon na ca déclaration bépp murid bu ñëw ñu jox la lii di pàkk te duñ la ca laaj dara. lii di chef de village yi wala chef de quartier yi nag nañ bañ a laaj nit ñi lempo ndax nit ku dëkkagul mënagut a fay lempo te kër yi itam képp koo xam ne indi nga ay bagages ci lu tolloog at danañ la ko may bu at paasee nag bu keneen soxlaata dëkkoo ñu nangu ko. ñu teewlu déclaration bi mu ci defoon keroog bi mu nattee 80,000 parcelles yi ngir séddale ko murid yi. li wér daal moo di ku fi bëgg barab wutal matériel barab yaa ngi fi danañu la jox ñu amee fukki yaar te defoo ca dara keneen ku yor dara bëgg a def daañu ko jox mu def ko fa yow nga jóge fi ba jottali ko ñu jox la feneen noonu daal la na koy doxale li nga xam ne ñëwul na ci ay lempo yoo xam ne def ko daan fay loolu du lu wax lempo ku dëkk fi barab la ko def si fay ku fi dëkk daal sa njaboot nag war ngaa dund di def sa war a jar yi lempo ak war a jar yu war ci koo xam ne pàkk rek nga fi am nag fekk dafa jóge ca dara moomagul ko moom bu sotti waaye bis boo ci defee dara sa tura xaw loolu daal laa bëggoon mu leer Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ma ngi ca doon dolli ginnaaw tere googu mu doon tere chef de quartier yi ñuy laaj lempo ku dëkkagul tegoon na ci itam ñi fop seeni pàkk di ko jaay muy wax ne pàkk yi kenn muumu ko ba di ko jaay képp koo xam ne nii nag jaay nga pàkk la la cay dal ci wàllu musiba du nekk lu muy wax waaye da nga ci teg sa bët ñu teewlu déclaration bi ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ci njaayum pàkk yi. ñu ngi ci ñëw mboolem lu aju ci Touba loolu ci la képp koo xam ne daal daan def li defante suuf di ko jaayante te defe ne war naa mën a sotti fa saasa da nga xam bu baax a baax ne loolu mënatu la sotti ngir suuf si bu dee ci àll bi ñu leen a am tamit lan loo xam ne bii ñu ngeen ko topp ko def ca la ngeen ko war a def door caa mën a am këyit ci ngeen mën a moom suufa kon fii nga xam ne dañu ko moomale Serigne Touba ngeen defe nag ne warees na caa mën a bàyyi ko ñu di ko juree ak di ko jaaye di ko defante ne la neex loolu ak doyat rek la boo xam ne ñu fi nag mën ñu ko seetaan du lu am li ko war a saafara rek defees na ko ba noppi soxla wuñ dee si ko wax ku dox ba fii rek da nga xam ne doon nga def lu mënta sotti jërëjëf jëf bal leen mbàkk loolu dama waxtaan defaatoon na beneen déclaration moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci tiwo yi ñuy bënn wala branchement yi ñuy def jëmale ko ci wàllu ay robinet yi nekk ci biir kër yi nit ñi nu leen neex lañ ko doon dagge loola itam metti woon na Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba mu waxoon ne ku soxlaa am robinet sa kër na nga dem préfecture bu Mbacké ñaan demande su matee fukki nit ñoo wutal la robinet sa kër ñu teewlu déclaration bi mu ci defoon ngir di bañ ndox yi
mbaa ci mbedd mi. kon nag santaane nañu ku bëgg see baraas ak robinet foo ko bëgg mën a def da ngay def demande yónnee ko préfet Mbàkke préfet boobu rek su demande yematee ñett ba ñëw ñu yónnee ko service ba yabal si ñoo xam ne ñoo leen di defaral ni nga ko war a def léegi ne kon defal ko sa bopp li ñu tere la dañuy sàcc village bu ne ña fa ne bala ñu leen jox ndigalam ñu ngi ko képp koo xam ne ci sa ñu nga jiw ba defal ko sa bopp laa ci jiw te daañu ko jëfante yow ku soxla daal ku la indi ndox loolu jëfee bindal bataaxel def sa demande yónnee ko préfet saa boo xamante ne demande dajaloo na ba mat fukki demande da nga téléphoné service bi ñu ñëwee andi ñoo xam ne ñoo leen koy defaral ni ñu ko bëgg. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mu fopp rakkam jooju Cheikh Abdou Khadr Mbacke def ko imaamu Touba ndax Cheikh Mamadou Fadal Mbacke moo nekkoon xalifa général des Mourides nekk lii di imam kon ci août 1968 la Cheikh Abdou Khadr Mbacke nekk imam ci ndigalul magam ji Cheikh Abdoul Ahad Mbacke te xam na ne ku faatu ñu ne nañ yóbbu Touba te armeer yi kat yàgg day fees la Cheikh Abdoul Ahad Mbacke xalaatoon nag egsi na ndax jamono ji armeer yim fi tolli waatoon ci nekkinam de armeer yee ñu tudde Baqiya la mu jortoon naxu ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacke xam ne itam lii di murid yi fu ne lañ nekk te itam bërëb boo xam ne nii war nañ fay yónnee wala ñu fay jot xaalis itam dafa war a mu taxawal lii di banque lii di autoroute bi itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mooy ki ko fi def ndax xam ne ne kat murid yi dañoo war di dem ak dikk lii di commune rurale bu Touba itam ci xilaafaam la amee ci atum 1976 Cheikh Abdoul Ahad Mbacke nekkoon na ku am fulla ba tax na sax daanañ ko wooyu tur yu baree bari ñu ràññee ci tur yooyu ñàkk caaxaan googu taxoon na musta nangu lenn lu metti murid yi ndax waxoon naa leen kat bépp murid bu wànneen tuufaay ba koy faj Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mooy ki ko war a laaj ci pharmacie bi jënd ko am na ab daayira buñ fi taxawaloon ci atum 1985 tudde ko jeune murid te ay étudiant taxawaloon ko ci université bu Ndakaaru keroog bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke xamee ne daayira bii daal wute naag lool moom li mu yaakaar ci njàngaleem Xaadim Rasuul dafa wax ne buggutut a gis sax daayira boobu wala kenn ku koy nurulu mu def ñaari seede ci daayira ba di wax ne daayira bi nag bu fekkee ne baat biñ ko tudde la moom jaaxal na ko lool ndax baat bi làkku tubaab la waaye bu doonee ci wolof yi ñu nàmp itam am na lum fay tekki mu ne bu fekkee ne ci tubaab la ndax jeune murid lañ ko tudde woon mu ne ndaw de bu lekkee ba suur munta sàmm diineem for rek lay xalaat te sëriñ Tuubaa tël ta foo tël ta falu bi ci des nag moom mooy sën ci wolof lu waay soxlawul rek nga fay sànni te seexul xaddiim taqalewul dara wala ñàkkut a bëgg dara ba lum am xëpp ca kon nag bu fekkoon ne tudde nañ ko sax tur yi nga xam ne xam nañ ko ci yoon wi Mafaatihul Bichri mi ngi fi te tudde wuñ ko Masaalikul Jinaan mi ngi fi te tudde wuñ ko ñoom nag jaani ñàngoor la leen jàppe woon daayira boobu wéyoon ci yoon wi musiba rek la koy jural alhamdulillah nag la wax bim ko tasee kon responsabilité ku ko daa jël la su ko matee jël kii di sëriñ Tuuba Cheikh Abdoul Ahad Mbacke defaatoon na beneen déclaration di laaye biir lii di murid yi nga xam ne nii yeneen ci seen moroomi murid dañ leen di nax di leen wax ne bërëb bi bërëbu ziar la wala ñu leen di joxum ndox di leen wax ne ndoxum barkeelu la sëriñ Tuuba Cheikh Abdoul Ahad ma nga doon xamal yeneen murid ya yeewu ci loolu di leen wax ne ay nax kese la te loolu itam bëgg na mu jóg ci dëkk bi bennum ndox rek moo fi am mu ñuy barkeelu te kenn jaayu ko muy ay nu raxmati ku leen man di joxum ndox nag ak fu mu ko mën di jëlee ak wax jum leen man di wax ca basee ba dong nag la ko tànqe jox leen ko ngalawaay bu leen ko jëfandikoo te bërëbi ziyaare fu dut fiñ denc seexul xaddim du jumaa ji nekkul yeneen barab yiñ denc gaa yu baax yi ay nax kese la murid yi nag nañ ci yeewu te loolu itam dana ko xeex ba mu jóge ci dëkk bi ñu teewlu déclaration bi ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacke defoon ngir murid yi yeewu ci ma bëgg nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñëw siyaare rek liñ tax a jóg ak bëgg lu baax nag kenn bañ leen a mën a nax wala kenn bañ leen a mën a tooñ ku ngeen ci gis mu yorum ndox naa leen ndoxum barkeelu la naanal te barkeelu ku mu doon ci baj ba rek ko tënk jox leen jëlee ko kan ku leen fi naa barab bi suñu siyaare la def te dara fudul barabu Sëriñ Tuubaa bi ak yeneen barab yi nga xam ne ay kilifa fa ne fudul foofu ñu wan leen li barabu siyaare wu kay la amut ndox mu ñu fiy barkeeloo mel na la fi ñu ay nura ma ci si ko jaay kenn ku keneen joxum ndox nag feneen te jëlee ko ay nura ma ci dafa tënk sa baj ba rek ko joxal ko ndax yooyu caaxaan yooyu rek ngeen xam ne dafa fee war a jëm te dafa suñu jëf ñi nga xam ne ñu ngi fi ne te nekk yow ñu li si war a nekk na leen wóor ci ñu ne Sëriñ Tuubaa dana ko diggaale ñoom man nag li ma leen di wax dara mën ci ma wax leen am ndox itim ku ko fi naan ba nëgëni te demoo ay nu raxmati ca basee ba dong lañ ko tànqee jox la ñi ko daa def nag te di ko def ba nëgëni itim ay nar rek la leen Cheikh Abdoul Ahad Mbacke jàppe ne moom la ñuy def jaajëf bàyyu soxna Daba xam ngeen ni lii di jumaay Touba amoon na ay garab yu ko wër waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacke defoon na ab remarque di seetlu na daal ñu ci bari grand place lañ bëgg a def buntu jumaa ji mu daggulu lii di garab yi wër jumaa ji ndax caaxaan ja lay bañ mu xam ne waajuram wu tedd wa demul màkka waaye nag faye ko ci murid yii yóbbu leen màkka dana tax itam waajuram woo bég li Cheikh Abdoul Ahad
Mbàkke yóbbu ci màkk kenn xamul nu mu toll. turam yi itam daan nañ ko ci wooye boroom fulla ji. daraja joo man di am ci réew mi wala ci àdduna bi soo ñëwee soo jàkkaarloog moom soo deful lu dul yoon mu wax la ko ndax xam na ne kat mooy xaadim rasuul ci kaw suuf. fulla jooju sax bisub keroog bi Léopold Sédar Senghor ñëwee di ko tàggu ngir di ko xamal ne day bàyyi lii di réew mi jox ko président de la république Abdou Diouf ngir mu wuutu ko tàggoo gi mu doon def ci këru diine yi bi mu ñëwee ci Cheikh Abdou Lahad Mbacke mi ngi koy xamal ne bis bu la Sénégal yi santee benn yoon yow war nga leen a sant fukki yoon ndax yàgg nga fi te musuñu laa bund xotaal musuñoo xool bang di nga toog kon nag soo demee bay tàggatoo war nga leen a gërëm fullay Cheikh Abdou Lahad Mbacke ku ko bëgg a xam laaj ko si dana la ko wax. ba tey ci fullay Cheikh Abdou Lahad Mbacke defaatoon na beneen déclaration ndax dafa am ab daayira bu dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Njabooc daayira boobu président daayira ba dafa lekkoon lii di xaalisu daayira ba waa daayira ba nag doon ko ŋàññ bindoon nañ Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacke lii di lettre ngir mu xas lii di président daayira ba wala mu dal ci kawam Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad mu ngi leen di xamal ne moom ay bi boppam doy na ko te na mujj tey nag ab daayira wala kenn di ko bind ab lettre di ko wax mu xas nit ku yaakaar ne nag addiye yi nga koy jox xaalis boobu war naa tax nga jort ne lu la neex nga defloo ko ndax nga sa bopp moom li muy dunde Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo ko jox ñu teewlu déclaration bi ci Cheikh Abdou Lahad Mbacke defoon te waa daayira ba bëggoon mu leeralal leen ginnaaw bu jotee lettre ba lii la leen Cheikh Abdou Lahad Mbacke tontu. benn bataaxal boo xam ne ay nit ñoo koy bind ñoo xam ne ñoo ngi dëkk ca Njawal ak la ko wër la ñu wax fii ñoo koy bind xaw ma ci turu kenn waaye ma di leen xamal ne nag loolu ñu ma bind ci lettre bi diggale ma ko ñun waaye jot li ma ay bi nit ak naqar woo am ci nit ak nelaw nit kooku mayu ma ko kenn ku yàlla bind ci sama bopp yow nag Abdou Lahad sama ay bi bopp doy na maa xalaat doy na maa yittewoo doy na ay bi ci kon nag ku am loo may defal ba tax nga defee ne loolee ngay def mu jaar ci man dong war naa tax nga mën maa wax lan loo xam ne sama nopp wala koo dégg ku mu mën di doon ci kaw suuf rek mayu ma la yéelu ma ko kenn man daal Serigne Touba laa fi nekkal ku yaakaar Serigne Touba nekkal naa la ku dara yaa xala xam waaye lu mu di xalaat naa ma defal nangam waxal nangam ñii nañu nangam yàlla weesal naa ko sama bopp te dara mënu ma ci dellu kon nag fépp su mbooloo ne dafa def loo xam ne Serigne Touba la ñu ko tuddee bu doxuloo amee wala coo amee ko sant naa leen ñu bàyyi ko ngir loola njëriñ li ko tuddee ñu njabootu Serigne Touba ji ñu leen boole laay def loola leen tasaare dama ko def te képp koo xam ne sa xalaat jëm ni ci tasaare da ngay ci man bokkul xalaat dina ko ànd te la ngay wax dina ko déglu la nga may wax doom duma ko def Sëriñ Tuubaa laa fi nekkal dina ci boole kenn féeti nga ma fànn Sëriñ Tuubaa ma féeti fépp moo ma doon bind bataaxal bi nag te naa ma leeralal ma nag sama leeral la nga mayu ma kenn mu dima wax ay bi nit jaajëf borom fulla ji jàmbaar ji di Cheikh Abdou Lahad Mbacke dëkk bu sell bii di Touba ñaari mètre yoo fi dox ci gàttal daal gis lu mu jëf ndax kat xool ba moo yaa lii di suñ mbokk yeneen tarixa yi Cheikh Abdou Lahad Mbacke amu ci woon xàjj ak seen ci xilaafaam bépp tarixa wala bépp xalifa ci nekkinam ñëw nga ci Touba gi teg fi tànk lii di ay turandoo itam macha allah Cheikh Abdou Lahad Mbacke takuloon na ko lool ndax kat képp ku mu bokkal xaadim rasuul tudde nga ko doom ndax fulla ji ka daa wax ne su ma waxee lu ñu war a def ñu ne day xuloo su ma waxee dëgg ñu ne daa mer di Cheikh Abdou Lahad Mbacke mi ngi génn àdduna bisub altene fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru digg ci atum 1409 ci gàddaay gi altene fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru digg ci atum 1409 ci gàddaay gi dëppoo muy lundi 19 juin 1989 lundi 19 juin 1989 ci dëkk bi mujjee sanc ci nekkinam di Touba Belal ay atam tolloon ci juróom-ñaar fukki at ak juróom keroog bi mu génnee lii di àdduna rakkam ja sëriñ Souhaïbou Mbàkke moo woolu kii di sëriñ Abibu Mbàkke imaam ci Touba ak kii di Mohammed Haza Si nekkoon imaam ci Touba Belal ñoom ñaar ñoo waajal kii di Cheikh Abdou Lahad Mbacke ginnaaw bi nag lañ ko indi ci dëkk bu sell bi di Touba rakkam ji di Cheikh Abdou Khadir Mbacke moo ko jullee ñu denc ko ci kër gim tabaxaloon waajuram wa di daaray kaamil sëriñ Sidi Mbacke Abdou Lahad mooy ki ko wuutu ci 1989 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te yokk wéram te yàggal ko ci toogaayu Cheikh Abdou Lahad Mbacke Cheikh Abdou Lahad Mbacke am na bis buñ koy fàttaliku muy bis bim ganee àdduna ci weer wi di weeru olof di ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru korité ci 1914 ci njaareem màggal gi ñi ngi ko tàmbali ci atu 1990 ci xilaaf ak sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbacke ñuy ñaan ci jàmbaaru seexul xadim ja Cheikh Abdou Lahad Mbacke ka toogoon ñetteelu xalifa xaadim rasul di Cheikh Abdou Lahad Mbacke yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te guddal fanu mbooleem njabootam gim fi bàyyi moo xam sët la taalibi la soppe la te jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ borom saafara ci barkeem amiin